yow da wax soosa mburu yi dañuy ndog ba jël palaat ni daa jël ko fii non ba ba ni gën na rafet yow essayé na dafa nag xool du seen problème noonu ñam kenn ci biir di sirantu li def dafa sirantu asan jël sa ay def nek sirantu rek li tonton sa ci def ko est-ce que do dëpp li dem sa néeg lan ma def li ma def su ne waaw to ma la sa dafa naan kii xam na ne da ngay soosal si mburu bi jox mu def sinon fii da ngay lekk loolu ay la ma wax sa wasal nekk rek la def jël la jël sa mburu jël sa mburu dégg nga da ngeen ko dama gën wala gën dañ laa invité donc loolu laa invité xam nga sa bopp ni da ngay sa yoon noonu c'est bon di ko am yéen day mën ndox ko ñam ko man naa sonn ci wàññi fango bi mais naa sama gis la c'est dama ko dindi moom kenn woote moo def Moussa bàyyi bool bi tege fii ndax kenn ko toxal loxoy bu ko déedéet man dama ko roy mooy man yaa ay waay la ñu mooy jox leen invité ñu invité la ngay yow yéen ñëpp ci kër gi ngeen bokk loxoy daal daa gudd foo ko lii ñu fekk ñu fekk ñaay waxoon ko lekk ba rafet nga dugal kaane gi doxal mu nii sa ma la estomac doxalal mu dafa sa yam waaw ak sama wadu waaw waaye neex na daal kon tey mën naa tey moom mën na toog ko man ko waaye woon na bu tey nga rek nga bàyyi kii bi daw yow na loo lekk moom jeex de gis nga siis kanam moo fa gën a ñàkk fan tey nga lekk al ko no wo dëgg yàlla bëgg naa mais damaa ne estomac sama ami sama da ngay dem après ma ko defal régime mais ma naan li ma fa duñu boole di wut xel bi nga def ba mokk nga di ko naan lan ngay xaxal yow xel baax na fa jënd esama waaw bo loolu moom naan affaire la meew sedd nga naan lekk asan yëpp ni lii dafa wax léegi lépp di bëgg maa solo franchement neex na mais dafa wex kaani ma asan moom xam naa ne man la ñaq moom dafa ko gaaw yow woy man ni suul na Moussa Moussa ñu dañoo war a lekk yéen dafa di wóoru leen ak kaas wóoru ne waaye jël man de damay jël sax ndax man moom kii moom fekk na ni ngi toogee moom ci bool xam nga lan la kii ñu ngi jeexal kii reer waay kii waa kii dox baax waaye dono yow ñàkk nga bi gone yi ñoom ñu kii xale yi amuñu yar dara nga bu ko yóbbu du ma ko tëtam xaamu jox la kaas du ma ko tëtam du ma ko tëtam xanaa man damaa dox ok yenn jeune fii moom danaa béy na ko ñàkk na ko yéen sàkk jour ngeen def ko si nit ngeen wax ko par siis ko kon lay jël di jaaxal na ñu jël pardon ma ne la naan balaa muy taal lii mooy woo nit sis ko lii la France di wax les mots foofu yi mu xool bu sori ko suuf lii la France di wax de moo fii baaxul indi wóoya yéen su yoon sama yoon fukk la si xanaa ngaa mel ba yow ngaa mel xale yi day wax dëgg yàlla yar leen xale yi am na biir dara bokk ni lekk ba pare sis ko yóbbu ko c'est bien xale yu yar xale yu yarate ko mën nañoo defar mag moo xamante ne ni amul dara ci xel. yow amoo xel. yow la baax yow fan. koo wax ku fi sol lu jaune. maa nga mboq laa sol. lu mboq nga sol nga mboq laa sol sol mu la sol nga mboq laa sol. Fati. li ko pati kat la. am gu. kii dafa maa jaaxal. xam naa ne day ndogal ñeex
boo jógatee fajar déema yee yee waaw xam naa bu dee xale yi rek la xam man moom li may si moom baa jàmm naan dinaa basaat seet lekk soo seet lekk sa ñaq feebar la ñoo koy ñaxaraat. ba pare ma doole wax beneen ba pare nga wax xale ñu ñëw may kii mu jaar te ñu ñëw di seen sax. histoire yow sa waa ji nekk fi dem fajar yi moom xëy na nga ne la yow Moussa. man a far ba nekk fi tey yow Moussa ko yabaate nga merci beaucoup Aïda. jërëjëf waay. merci beaucoup Aïda. yabaate la yow soo paree. Eva ñëw Debra da ngeen keroog yow lu ma doon fëgg guddi yëpp da ngeen yow yaa ma doon fëgg keroog xaaj bi soo paree da ngeen ci kër gi. Stella bii lay wala dama ne la gaaw sos bi sax na loolu yàlla naa suñu doon jiw yow a jëkk ba jóg maa la bañ ñu laa bi sax la benn melo alors li ma def ngeen du maa ko photo si lan la bokk du maa ko photo voilà li si lan la bokk lii ma ne fii loolu dafa fi loolu amu fi tu m'as honti 2 francs pour les quelqu'un ala yaa bu ne ala vraiment xaala yaa bu ne man axada sa ku nekk su dee suma suma taxaw la daan dugg aljanna wala yusibul lor yaaru su dëkkoon yow de mu doon dañ koy seet rek yow jommi yow ñu ajana dañ koy seet rek yow nga fekk kilifa bu nekk ci buur amul lenn loo koy lu koy wax caaxaan amul fay dara lu nga xaay suuf si da ngeen fa gën ñàkk fay dara xam nga man lii moo ma jaaxal ci Sénégal ñi gën a jàng ba ne ar ñu ci ëpp ci ñoom ñoo gën a def ñoo gën a mën a def dëgg ñu ko ayu de dama ne ko bu suuf seddee mu dox ndànk nga sama néeg ma ñaanal ko loolu da laa wax ñaanal jàmm ak salaam ñaanal ko ci ëtt bi ñëpp di gis ñaan kay mën taweesu ñaan dama ne nga romb ma waaw xoolal fii moom man naa ci yow tata moo ko def mu ne ku ñëw ci kër gi de bu bëgg la ñu invité la ndog bëgg ndog yi nekk benn loolu moo tax dox bi ci biir def waaye dox yaa ci biir néegi nekk bi may toog fii nii muy wax waxi ndax am nga borom kër ak amoo borom kër ci laa xam ne kii saay dëgg la muy katu man kala aj ku nekk kala ajee ko man débarrassé bi la tëjjil ma lii ma wax la man nag damaa sonn ci débarrassé war ngeen wax naf bu ñëw ci débarrassé mënu ma toog instant bi li ma jot a encaissé bu ñu cee yokk leneen débarrassé rek ma topp la ñu def Thank you.